رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر وعلى تمرة من إيدك نفطر على جامع أكبر. السلام عليكم. وعليكم السلام. Alhamdulillah ada. Bayang ci jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Am nga sunguf meew? Jaay ma ci liibar. Na ngeen def ak koor geeg njaay bi. Waaw ñu ngi ci kawam. Ah? Waaw ñu ngi ci kawam rek. Ñu ngi kii rek ñu ngi sant rek. Mbaa mi ngi xewale. Alhamdulillah yàlla ngi def sutura. Mbaa bokkoo leen ci ñu yow. Ah déedéet mukk. Ah? Loolu moom xalaatuñ ko. Jox ma wecc bi naa danga koo fay. waaw jaa meew 200 dama yaakam ci Waaye yow li ngay def mooy lan. yow mënoo réglé waaye doo teefee rek nga ma teg. yow toppee nga ma mbooro yow lan la Yaa ma gën a toppee mbooloo. yow man Waaye fatt nga ma quoi waay. yow bari ki dem nga ñëw fekk ñu fii ñuy di doo tey nga bëgg a taxaw fi bëgg ñoo sonal ngay mel ay abu jëxlin nii tey Abraha. waaw jëmal nit ñi nga Abraha sama xane mu xasaw nii sa dara ju rëy ju xasaw ju xeeñ ji sama daraaju xeeñ bi yaa ngi lu ko gën a xasaw xun te ca loxo yaa xamat الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك Asu Asu waa kii moom fan la dem Asu doxeeti na ma mën a wax naa ci biir doole moom ñu tàngoor moom ku ci waar doom kii na nijaay nijaay kii de daa sonn xaaral اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان امنحنا من حلوى الروح داوينا من أي جروح محلى صيامك محلى قيامك الجنة تعطر أنساك nijaay tey sonn nga dangaa sonn kay xale bi ci biir bu réew bi te gàtt ku ko jur xale ban la xale gi ci koñ bi bu réew ba dof xale bi fu ma fekk mi ngi may néewal doole ak di ma ñàkkal fayda ah nga di ko romb te jàll nijaay balaa jekki danaa ko yóbbu police wala gendarmerie ndax ku réew la ah police moom mooy dernière solution nijaay déet du dernière solution kat du yëfi mag waaw wala nee noo ko lijjantee sax waxuma loolu man bàyyi bu foon dara de waaye nijaay tamit damaa xool ni chaque jour yaa ngi indi ma ñëw fekk la nga sonn ma ne naa def nii rek jàppale lii lan la lii lan la ah ni ndogu la nijaay ndegu tàndarma banaana pomme ah waaw sonal naa la de leen de xamal naa la juróogoo sa doom de waaye fii ak yaa ngi def sama bànneex di nga juróo lii waay ah nijaay ki ma jur nag kan sama taaw bu góor bi ma jur ci kër gi nijaay kooku muy yanda Frère ñëw nga. waaye doom jot na xam naa ni yaa ngi ci loolu. nijaay bàyyi jàmm yaay tey nii nga def. ni da laa la defal ah sama sama taaw yaay bi yow yàlla na la yàlla defal jàmm. ay waay amin sama taaw bi billaay boo tegal Père noo ko jot na. tegal maa yow tegal xale bu ndogu nam déglu ma yow ma ni yow teyoo gontoo goro yettoo dara xam nga ni boo amoon jom doo xaar mukk
sa ndey dem di wutu ndaw nelaw bu ndro père ñaanal ma rek père man essay sa ñaan rek laa manqué yow père parce que suba ngoon maa ngi entraîné di rey sama bopp ci entraînement yi ngir lan bëgg laa teral yaag sama yaay ji dalaa war a ñaanal de maa ngi ci entraînement ca kaw nga jëm na maa ngi yeewu fajar di entraîné ji père xam nga nag yow léegi da ngaa bari wax seetlu naa ko ci yow kilifa gi kër gi benn génne fi ne maa koy takk te su may wax dama bëgg nga déglu ma kii dafa ñàkk jom tegal ko bi tegal père dama xiif su teel bopp bi ajo ñu ndaw ko bàyyi wax ji aja tegal ko bi suñu tege da ngaa def da ngaa def jom fi teg père baal ma mosu tuuti rek père entraînement yi comme tegal boisson boole ci entraînement yi tegal boisson bi père jàpp ji suñu tege yaay doon wax ci bon yaay mooy yéen doo ko naan tegal boisson bi tegal bàyyi boisson bi way yow doo fi naan dara ngay ñàkk jom bi wëgër di ponk mën a entraîné naa billahi da nga entraîné ba seetee te doo jàpp man naa ko wax